الذكرى تي في. الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi, seen mbokku seen soppe Mouhamadul Bachir ibn alxaaji Ousmane Cissé mooy tibbee nuyób lislaam ci xolam, tudd ko ci làmmiñam jëmee ko ci jëmmi kenn ku nekk ci yéen. nuyoo boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaan yàlla li nuyoo bi làmboo yépp ci barke, làmboo ko ci jàmm ak yërmande, yal na ko yàlla sëmbërtal ci ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama. ñu dellu siwaat ci kàttanal yàlla ak coobareem di waxtaanee jëmm ju tedd ku yàlla baaxee ay mayam baawaan fu ne ci àdduna bi penku ak sow, muy al cheikh ahmadu bamba xaadimu rasul. ñu ngi ci ñetteelu pàcc bi, tolloon ak yow yàlla dogalee dogalam tabaarakallahu namm ñu génnee cheikhul qadim ahmadu bamba réew mii di Sénégal mu war a tukki mu sori te war koo defee ca géej ga. wax naa la sabab yi ko waraloon ci zahir. noonu lislaam yi bëggut lislaam dem mukk, bëgguñ mukk kuy yëkkati lislaam. bañ gisee ne lislaam yi kese nekk ci moom taxoon nañu ko doon fexel. ànd ci tabaarakallahu ak tubaab bi noonu nga ko xàmmee woon, musul ko arrangé ku ñuy topp, rawatina ku ñuy topp nag mu jëm ci lu aju ci diina ji nga xam ne mooy diinaay lislaam. ñoom ñaar ñooñee ci seen complot boo koy seet, soo ko toppee loolooy nekk sababu zahir ba kam ni ma la ko leeralee. waaye sabab ba ci baatin tabaarakallahu ay mbir yu baree bari la, te loolu mooy nekk sabab ba nag xaqiqatan. te loola moom leeralal na ko boppam, ni ko boroom xam-xam yu bari nettalee. boo delloo ca téereem bële di masaalikul jinaan fi jamci ma farraqahu daymaani, bi nga xamee ne waa daaira bu farlu boobu di rawdu rayaxiin ñu ngi koy tabaxo di ko móol, def ci diraasa, def ci taxqiq. boo demee ci taqdim bañ ca def danañ nettali ne sëriñ bi nettalil na boppam yenn ci sababu baatin yi taxoon mu dem ci yoonu géej. bokkoon na ci sabab yooyu, ginnaaw yegg na ci martabaab nekk sëriñ tabaarakallahu, mu bëgg ñetti martaba yiitee sëriñ, benn bu ci nekk mat ci moom sëkk. sama boroom xamal ko ne nag ñetti martaba yooyu balaa muy mat ci moom fokk dafa jaxasoog nasaraan bi. loola bokk ci ay kawtéefam, ndax lañ xamoon mooy danga daan xam ñetti melokaan yu mat yooyu jaxasoog nasaraan bi mu yàqu. waaye moom yàlla dogal na faaw mu jaxasoog nasaraan bi, ci la ñett yooyu di mate. ñett yooyu mooy lan ak lan? martabaab imaan mu yegg ca njolloxtan la, muy kamaalul imaan. kamaalul imaan mooy maarifatu billah, xaqiqatul maarifa. ñaareel ba mooy kamaalul islaam, gannaaw kamaalul imaan, kooku mooy al yaqin, mu yegg ca njolloxtan la. ba ca topp mooy kamaalul ihsaan, bokkoon na ci li ko taxoonu jug, boobu mooy al wusuli ilallahi taala, mi nga xam ne boo ko xasee ba am lépp dajee fa yow. ñett yii nag la ko sama boroom xamal ne bala koo jot rek fokk dafa jaxasoog nasaraan bi nga xam ne moom danga daan am ñett yi sax faf jaxasoog moom mu yàqu mbaa mu wàññeeku lool. bu ko defee kon sabab baangu boo delloo ba tey ci xasida yi dana am leneen lum ci tuddaat. da nga fekk ñaari bayit mu tudd fa ñetti mbir ne bokk na ci sabab bu yoonu géej gi. bu ca njëkk mooy nee na yàlla namm na moom Sëriñ Tuubaa mu nekk boroom daraja ca yàlla. daraja la yàlla joxoon yonentu yi ba fuñ tudd ku baax tudd leen. tabaarakallahu daraja jooju yàlla daan jox yonentu yi, daan ko jox awliyaa yi, mu ne daraja jooju la boromam namm mu am ko. benn ñaareel ba yàlla namm na mu nekk koo xam ne shafian la, kuy tin la, kuy ramm la aw nitam.
ñetteel ba it yàlla namm ne mu nekk koo xam ne ab xaadim lay doon nekk mbindaan nekk serviteuru sayyidina Muhammad te sax dàkk ci liggéeyal yonent bi sababu gaybati an allaha araada an anaala minhu jaahan wa an akuna shaafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawli kooku it ba tey tabaarakallahu boo jëlee nag ñetti sabab bi baatin yi njëkkoon a tudd ci kamaalul imaan ak kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan yépp dafay dugg rek ci anna allaha araada an anaala minhu jaahan ndax loolu kum dajee ci yow am nga daraja ca yàlla wa kaana wajihan fi dunya wal axira wa min al muqarrabin tabaarakallahu kon yoon waa ngóog mu nekk nag yoon woo xam ne ay yoon wu métti la dama ko junjee woon ci ñaareelu pàcc ba gis nga bu xoolee sababu zahir bi mooy tax tabaarakallahu mu janoog nasaraan bi joxoon leen baytu yooyu mu leen joxoon tama nettali woon la ko yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu boo xoolee bayt yi comme ni ma ko firee woon dafa wan foofu nasaraan yi ne leen yéen a ma génne fi ma dëkk axrajtumuni te booba ngeen may génne kat yéen ñëpp tudd yéen ñëpp seede ne man kat ab jaamab yàlla la waaye ngeen ne man kuy jihaad la aha kay kuy jihaad la cheikhul qadim mujahid la mujahidun akbar la sax waaye nag leeral na moom ci lan lay jihaatee moom nee na moom mu ngi def mujahada bil ulumi wa bit tuqa ci xam-xam liggéeyal ko ak jàngale ko ba mu leer naññi ak ragal yàlla ba du mooy boromam du mooy tabaarakallahu moromam kon mu ngi nekkoon ci jihaad bu mag boobu nga xam ne mooy jihaadun nafsi ci loolu la yar boppam ci loolu la doon yar ñi nga xam ne tabaarakallahu moom la doon yar sababu zahir bi lay xool ba tax axrajtumuni waaye bu fekkee sababu baatin bi foofu du wax axrajtumuni def naan xarajtu kon foofu man maa génn kon ñoom ñoo sabab yàlla dogal moom mu gërëm dogalab yàlla moo tax ñaareel ci beneen bayit bi moom buy ñëw xarajtu lay wax foofu nag lay datee génne gi mu doon génnee ci réew mi tabaarakallahu war a dem ca tukkim géej ga mu ne xaraj yowma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi chehri safar weeru safara ngoog di weeru màggal gi mu ne ci bisab samedi tombeeg 18 safar tabaarakallahu ca laay génn nag pour dem liggéeyali ki nga xam ne mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi chehri safar tabaarakallahu bu ko defee nag tukki ma yombut ndax ku ne xam na ne ba mu ne li xidmatil muxtaar rek du yomb seet ko rek ci saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéeyal yonent bi luñ daj ci diina danañ leen jam danañ tuur seen deret danañ leen tuumaal danañ leen méttital danañ dox seen digganteeg luñ bëgg ci jaamu yàlla yooya nattu saxaaba yi daan daj bañ bëggee dimbali yonent bi ba ñuy liggéeyal yonent bi ala kulli xaal képp ko armé wu pour liggéeyal yonent bi nattu yooyu dana dal ci sa kaw moo tax tabaarakallahu yoon wi seddut yoon wi it gàttul soo ko toppee danañ ko téye ci àll bi tabaarakallahu daanaka lu jege juróom-ñetti at ndax mat na juróom-ñaari at yu tegal juróom-ñaari weer yu tegal ay fan presque rek tabaarakallahu mën ngaa wax ne juróom-ñetti at yoo xam ne mu ngi ci loxol noonam yooyu di nasaraan yi tabaarakallahu loo lu sa xel daj nag ci xeetu méttital ak xeetu fitnaal jéem nañ koo def ak Cheikh Ahmadou Bamba ci tukki moomu waaye yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy musale moo ko jañal xayu noon yi inna allaha yudafiu an alladina amanu yàlla mi nga xam ne mooy delloo pexe noon yi moo delloo pexe ma noon yi doon pexe ca moom ba dara musul cee jàpp wa raddallahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina alqitaala gis nga la xewoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tabaarakallahu noonam ya di waa ahzab kerek ca xaswatu xandax xewaat na fii digganteem ak tubaab bi téye nañ ko diir bu yàgg tabaarakallahu boo ko méngalee rek muy diir ba waa laxdaab sampoon seen tànt ya foofu wër Madina ba sonn mënuñu am benn résultat moom it téye nañ ko juróom-ñetti at presque waaye benn résultat rek lenn luñ bëgg rek luñ mën a soppi ci moom mbaa luñ mën a dindi ci moom tabaarakallahu mënuñ koo am ci moom ndax kooku yàlla subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo ko doon défendre yàlla dimbale na ko ci biir tukki mi gox yu baree bari jaarale nañ ko fa lépp rek ci ay xeetu méttital ak xeetu fitnaan am na ci yoo xam ne sax tabaarakallahu du neex a nettali buñ la ko nettalee fekk sa cofeel tollu fenn fi ci moom danga na yukkit jooy da nga tuur ronkañ waaye da nga fa doxee sax ba muy tuur foo gisati nit ko weex di ko bugg a rey ndax jéppi leen ci li nga xam ne moom lañ tegoon sang bu tedd boobu waaye loolu yëpp ànd ak moom mu ngi muñ
ànd naag nasaraan bi kenn ku ànd ak moom rek koo xam ne partenaire am nga amul du soxnaam la ànd ak du wéyjuram la ànd ak du taalibeem la ànd ak tabaarakallahu du mbokkam kenn koo xam ne rek ànd naag moom pour moom bu ko keneen toppee koo xam ne tabaarakallahu nekkul tubaab rek dafa fekk kooku nekk ci service tubaab bi waaye nekkul ci li nga xam ne moom mooy service am moom Cheikh Ahmadou Bamba ci lii la doon dund nag yàqul dara ci tawxid gi nga xam ne moom la ko sama borom subhanahu wa taala defal mu ngi wéetal boromam mu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ànd ak loolu yëpp mu ngi muñ nattu yi nga xam ne moom la ko yàlla subhanahu wa taala dogal tubaab yi war ko teg ci biir tukki moom moo tax ku tedd ci suñu maami leer yi a cheikh Mawlaay Aliyun Buso doom la ci sama sang ba cheikh Mbàkke Buso boroom xam-xam bu bari ba waaye boroom fasaaxa ga boroom xalima gu rafet ga boo demee ci xasidaam boobu moom cheikh Mawlaay Aliyun Buso bi muy wax ci sang bi Sëriñ Tuubaa di ko tagg di nettali yoonu géej ga ak la ca xewoon da nga dégg mu ne la fa gaaba waxidan fi lbuxuuri muwaxida ilahan xabaahu billuha walfawaidi mu ne fàddu na moom sëriñ bi moom képp dong boole ñu ko kenn koo xam ne ku ko jege la ci géej gi waaye nag fàddu googu yëpp terewut mu waxidan foo ko fekk rek mu ngi naan ahadun ahad mu ngay wéetal yàlla subhanahu wa taala fitna dañ loon teg Seydina Bilal pour mu dellu ci ak liimaanam mu sax ci baatu ahadun ahad mu ne Sëriñ Tuubaa mu tedd mii sax na ci wéetal yàlla googu diiru li ko tubaab bi téye ci géej gi yëpp mosa ca dellu ginnaaw muy wéetal yàlla nag yàlla mu wéetal nag moo ko may moo ko joxe njëriñ moo ko joxe xéwal tabaarakallahu moo ko joxe ay ngëneel bokk na ci ngëneel yooyu yàlla defal ko muy diiraawu tukki mi moom mu ngi dem waaye képp ku baax yaa ngi ànd ak moom nettalil na boppam ne ahlu badr tabaarakallahu ñu ngi ko loon ànd ak moom ci yooni tukki googu nga xam ne yow mi koy gis yaa ngi koy xoolee bëtëb de kii ab prisonnier la kuñ jàpp la mu nekk ci loxol yoon mu ne déedéet fekk booba man mission laay doxi waaye maa ngi ànd ak ñu tedd ñoo xam ne ñoo may accompagner asiru maa al abraari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru mu ne jamono boobu moom noon bi li mu foog mooy prisonnier la ñaari asiru yaa ngoog fekk déedéet man damaa nekk rek ci service di doxal yàlla subhanahu wa taala ànd ak nag ñu abraar yi mooy ñu baax ñi ñoom ñëpp ñu accompagner ma ci loolu la dox ci loolu la dox boo koy seet sax maanaa boobu mu waxee Mawlaay Aliyun Buso mii ma la tuddal dana ko taggee bi ashaabi badrin saara fardan muhajiran ila allahi fi taaati ay mujahidi cheikhul xadim a ngoog dajeeg naag nag lépp luy xeetu fitna rek kam ni ma la ko waxee ci géej gi waaye teraanga yii yàlla defal ko ak ñu tedd ñii nga xam ne ànd naag ñoom bu tax na benn fitna rek sëriñ bi du ko yëg ci li nga xam ne moom lañ koy teg ci xeetu na wa qad laqiya al aadaa fi lbahri sabiran ala fitanin min mu'tadin wa mu'anidi mu ne luy xeetu jalgati luy xeetu tabaarakallahu tooñeel rek def nañ ko bi mu dajeeg noonu bi ci géej gi waaye loolu yëpp yàqul ca la nga xam ne mu ngi nekkoon ci moom mu ngi saxoon rek ca muñ ga ndax dégg gi mu dégg alquran xam ne inna allaha maa sabirina gannaaw ga mu ngoog dugg na ca gaal ga jaarale nañ ko ci gox yu baree bari jaar na jazaira tabaarakallahu jaar na garambasa foofu ca Côte d'Ivoire jëlal Conakry jaar na fa Galwa Mayomba dëkk yu baree bari jaaral nañ ko fa ci yoonu géej googu nga xam ne mooy tukkim Gabon bi tabaarakallahu loolu yëpp nag mu ngay dem ànd ak di jàng téereb yàlla bi du tàqalikoog mu mukk ànd ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tàqalikoog mu mukk ànd ak di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay kawtéef nag yu baree bari feeñ na foofu ci biir yoonu géej gi ci loxol boobu nga xam ne mu ngi nekk ci loxol tubaab yi bokk na ci kawtéef yu bari yooyu ni ma la wax ñi nga xam ne ñoo ko accompagner ci nit ñu tedd ci labraar yi kooku lim ko mu bokk ci kawtéef yi nga xam ne feeñ na fa waaye bokk na ci kawtéef yi it ci biir tukki mi Mawlaay Aliyun Buso mii mu ngi nettali ci xasida boobu ne sëriñ bi dem na barab gaynde goo xam ne guñ xiifal la tabaarakallahu moom lañ ko soggaleeg moom lañ ko booleeg xam nga lu waaye mbëru nag boo amee combat ak gaynde goo xam ne guñ xiifal la am nga problème waaye bu fekkee yàlla nga àndal wéetal yàlla nga nekk ragal yàlla nga def lu yàlla bind rek bu janoog yow dana la ragal te boobu sëriñ bi mu ngi ci njolloxta nag ragal yàlla tabaarakallahu gaynde googu bi mu dajeeg moom kawte feeñ na ndax gaynde gañ ko boole woon pour ne na ko sànk na ko rey gaynde gi moom bi mu ñëwee dafa bóof ci ronam dafa ñëw toroxlul ko moo tax mu ne addu lahu laythan dariyan li fatkihi fa daana lahu wastaada shaxsal makabidi kan la gaynde gi di mujj di lor xanaa mooy jëmm ja nga xam ne moo ko doon jéem a soggaleeg moom waaye ki ñu ko doon soggaleeg mooy Cheikh Ahmadou Bamba moom bi mu ñëwee ci ronam gaynde gi dafa sukk jébbalu ci ronam tabaarakallahu daal di bóof ci ronam bokk na ci mettital yi ñu ko doon def yàlla fekk ko fa ak teraanga fekk ko fa ak kawtéef
sànni nañ ko ci benn teen boo xam ne tabaarakallahu ci xataay ak lëndamaay xabru rek nga ko mën a nirooleeg nga xam ne liñ pare woon mooy boobu am def nañ pexe muñ xam tabaarakallahu munuñ ko sànq foofu nag moom fa lañ koy dugal rek moom mu yem fa foofu nekk xabroom kenn dootu ko gisati waaye bañ ko fa sànni ànd ak xataay ak teen ba ànd ak lëndamaay ak teen ba yëpp teen ba dafa mujj nekk di néeg boo xam ne yàlla préparel na ko mu nekk jaamukaayu yàlla. boo delloo ginnaaw rek ba tey mu joxaat la maam Ibrahima ba ko Namruus di fexeel fexe mu rëy ma def lu man rek tabaarakallahu sottiwut nan la def taxallu safara wu rëy bañ ko dugalee ci safara sa xanaa foofu ma waroon a nekk bàmmeelam alquran ne qul naa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman ala Ibrahima. gis nga wóolu gi mu wóolu yàlla tax na mu xam ne fenn xatut lu dul fu yàlla xatal safara mënta lakki lu dul bu ko yàlla lakkalooxee yàlla mu musaloon Seydina Ibrahima ca safara sa bañ dugalee Ahmadou Bamba ci teen bu lëndëmee nii pour mu nekk bàmmeelam yàlla yaatal teen ba far mu nekk néeg boo xam ne mooy néegab xalwaam lam gënoon a bëgg boo xam ne fa lay jaamoo yàlla nga xam ne néeg bu dëkk bu mos a sanc rek dana fa def néegu xalwa boo xam ne fa daan jaamoo yàlla teraanga jooju yàlla defal na ko foofu ci biir yoonu géej gi wa alquuhu fii bi'rin ka qabrin li dayqihi fa saara lahu baytan aadda li majidin tabaarakallahu bokk na ca pexe yañ ko fa pexeel yàlla dimbale ko yàlla suturaal ko yàlla xettali ko bi darajaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne biir géej gi yëpp biir yoonu géej gi yëpp mu ngi ànd ak di tagg yonent bi ni ma la koy répétélee ànd ak di bind ci moom di julli ci moom tabaarakallahu mbindam moomee nag comme gis nañu lu ko yitteel la jëmmam ji moom mënuñ ko cee def lu ko yëngal kon nañ jéem a jaar ci mbind ma mooy fexe li muy bind ñu effacé ko xaj yu bon ya nga xam ne tabaarakallahu moom lañ doon jéem a booleeg moom pour ñu yàqal loolu nga xam ne moom mooy ay mbindam boo jëlee daal sa tegukaay teg ko ci kaw mbind ma mooy mujj nekk safara wuy lakk sa tànk boobu mbaa sa loxo boobu nga fa teg ba mujj tekkee ko waat ba ñoom xaj yu bon yooyu yëpp tabaarakallahu daal di xalaku loolu yëpp yàlla defal na ko kam tiraanga ci yoonu géej gi Mawlaay Alioune Bousso moo koy nettali ataa bi kilaabin mubtaghin mahwa xattihi fa xarraqaha binnaari massul kawaagiri tabaarakallahu bokk na ci teraanga yi ko fa yàlla defal ba tey mu bokk ci natt yi nga xam ne ci biir nattu bi na ma ko waxee woon ci départ bi waxtu bu la yàlla di teg nattu yi di rëy yow góorgóorlu te muñ te xam ne yàlla ngi lay pareel ay natt bu la nattee nga muñ rek nar na laa nattal gis nga sax moom nattam bi yàlla xaarul ba natt bi sotti waaye ci biir nattu bi ci la yàlla subhanahu wa taala di natt di ko defal bokk na ci natt yooyu yàlla defal ko ku xam Serigne Touba xam ne lim gënoon a bëgg ci dundam mooy ñaar julli ak jàng alquran ñaar yi moom la gënoon a bëgg ci dundam ba ku xam ne ràññeeku nga ci benn ci ñaar yooyu dana la bëgg te yàlla tax tabaarakallahu ba nettali nañ ne barab bu mos a teg tànk ci dundam rek la muy njëkk a def muy julli fa rawatina nag barab boo xam ne gis na ne barab bu naat la barab bu ligsi la muy njëkk a def rek tabaarakallahu mooy naafila fa ay rakka loolu mooy waral ñaari rakka yi ngay dégg barab sàngam ñaari rakka barab sàngam fu ñu la ko fi tuddaloo nag dafaa jaaroon jaamu fa yàlla jaamu yàlla goo xam ne naafila tan la ko def naafila googu nag ba tabaarakallahu mujj jur ay naafila ba mu yegsi fii mu yegsi teraanga yooyu yàlla defal ko fa mën a bokk na ca julli googu mu bëggoon ci biir géej gi dem nañ ba waxtu julli jot yàlla nattu na ko ndax mu ngi ci loxol tubaab bi ni ko nettalikat yi di nettalee tabaarakallahu nee nañ sëñ bi xam na ne waxtu wi jot na nasaraan xam nañ ne heure julleem jot na ñu ne ko nag léegi heure bi jot na ñaar rek a mën a am nga julli ci suñ gaal gi tooñ ñu mooy kon tooñ nga sa morom wala nga ñàkk julli tooñ sa borom te yaa ne doo tooñ sa morom doo tooñ sa borom tabaarakallahu foofu nag xaal gi dugg ko sama borom jox ko ndigal der bi nga xam ne moom la yoroon ci la daal di lal ca ndox ma julli fa waxtu woowu mu fa julli tabaarakallahu julli gi nga xam ne julli na ko ca géej ga ba ñu tudd sax waxtu woo nga xam ne fa la ko jullee maa ngi ko sukkandikoo ci mbindam sang bu tedd boobu ma la tuddal mooy Mawlaay Alioune Bousso nee na Serigne Touba mu ngi julli woon ci géej ga julli googu ngay dégg ñuy nettali waxtu tàkkusaan loolu nekk kéemtaan lu rëy lii kéemtaan nekkul julli ci kaw ndox mi déedéet kooku moom ci jëmi boppam bu leen lim ay kawteefam du ko ci boole donte bokk na ci ndax nitu yàlla yi ñoom yu mel noonu xawaariq yooyu ñoom loolu nekkul lu ñuy ndamoo nekkul lu ñuy puukaréew puisque loolu ni ko yàlla di defalee wëli yu boo xam ne waliyullah la noonu la koy defee les awliya u cheytaan yi moo tax ñoom yooyu duñ ci ndamu ay dox ci kaw air beeg dox ci kaw géej yooyu duñ ci ndamu waaye lan mooy kéemtaan li mooy daw gim daw xaq mbindeefu yàlla donte ko nekkul julli ba tax mu bañ a julli foofu wàcc ci géej gi yàlla defal ko teraanga ak waxtu wum fa julli man loolu moo ma ci yem ndax Mawlaay Alioune Bousso bind na ne waxtu tàkkusaan la waxtu tàkkusaan nag tabaarakallahu kooku mooy salaatul wusta li gën a wér ndax moom ak jullit suba la ñuy werante te buñ sukkandikoo ci xadis jullit tàkkusaan la ndax yonent bi kere xaswa Tabuk la tabaarakallahu ba ko yéeféeri la jëlee moom ak ay mbooloom ba waxtu tàkkusaan faat ko kerek nee na yàlla rëbb ñu bon ñii nga xam ne ñoo dox sama digganteeg julli salaatul wusta ci xadis boo xam ne xadis bu wér la kon julli salaatul wusta gi nga xam ne moom la alquran dénkaane
ne xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta muy julli tàkkusaan googee moom la ko tedd ki jullee woon tabaarakallahu ca géej gi kooku nga kontu ko ba tey mu bokk ci teraanga yi nga xam ne yàlla defal na ko bi ko Mawlaay Alioune Bousso di nettali pour topp sew-sew bi ñu ne ko waaw kuy julli ci kawam ndox der bi di daw muy julli xanaa julli gi moom da doon junji rek ndax dana ñemee rukoo ndax dana ñemee sujjóot mu ne julli gu ànd ak rukoo laa wax ak sujjóot bu gën ci sujjóot sax moom lay def tabaarakallahu ca la nga xam ne mooy kaw ndox ma bindal mu ne wa fil yawmi salla al asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakihan xayra saajidin waxuma la rek sujjóot képp yem ci waaye sujjóot ba gën ci sujjóot ba gën a dal ci sujjóot gën a téy ci sujjóot tabaarakallahu moom la doon def waaw li tax loolu wali yu bu tollee foofu mu am fitu lal deram ci géej julli wóolu yàlla subhanahu wa taala ndax delluwaatal gannaaw toujours booy topp dundu sëriñ bi foo yegg rek dana am ci anbiya yi kum am muwaafaqa ak moom ci côté boobu fàttalikul wax naa la bañ ko sànnee ci teen ba kooku niroog naag safara bi ñu sànni woon Seydina Ibrahima alayhi salaam waaye jëleel beneen yónnent muy Yunus ibnu Mata bul fàttaliku ci biir géej ci biir gaal ak géej la yàlla subhanahu wa taala dogalee woon mu sànnee ko wala ñu sànni ko ci biir ndoxam géej bañ ko sànnee ci biir géej gi alquran nettali nañu mbir ba nga xamee ne jën wa wann na ko woowu jën weneen jën wann ko dem ak moom biir suuf mu xam ne fii yàlla rekk fi nekk mu xettali ko ci yàlla fanaadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin bu Cheikh Ahmadou Bamba jàngee alquran xam yonent yàlla Yunus ibnu Matta lool tabaarakallahu xam fi yàlla jaar ak moom bu demee ba toll ca xaal boobu faaw mu jaar foofu na yàlla musalee woon Seydina Yunus alayhi salaam ca géej ga tabaarakallahu musalee waat ne ko Cheikh al Qadim ba mu lalee deram ba ca la nga xam ne mooy ndox ma julli fa julli tàkkusaan goo xam ne julli gu mat sëkk la tabaarakallahu boo ko toppee nag sëriñ bi daal natt ya bari na ci biir géej gi waaye it natt ya bari na fa noona rek ñu téye ko ci diir bu yàgg boobu ñi nga xam ne nag ñoom la fi bàyyi ci réew mii di ay mbokkam di ay nawleem ak ñi nga xam ne ñoo di ay dongam ay taalibeem kenn ku ci nekk rek loo xam ci pexe loo xam ci ñaan loo xam ci intervention pour ñu delloo si waat sëriñ bi ci biir réew mi yaa ngi koy def xaasatan mbokkam ma tabaarakallahu mbokkam deretam mbokkam diinaam Seydi El Hadji Malick Sy effort bu ne def na ko ci xaasatan taalibeem ba ka jeexoon ci moom tàkk muy maam Cheikh Ibra Fall effort bu ne def na ko pour sëriñ bi dellu si waat tabaarakallahu ci li nga xam ne mooy réew mi damaa tudd ñaar ñooñu rek waaye yóbbuwaale nañ mboolem ñu doon def effort pour sëriñ bi na dellu si waat ba yàlla nangoo nag effort yooyu ñooñu doon def tombeeg sëriñ bi natt bi mat na léegi nag ay natt rekk ci war a teg mag ñi nee nañ sababu delloo si waat gi mu ngi sababoo ci ñi nga xam ne ñoo ko téye woon ahlu badr yooyu nga xam ne moom la àndoon ci tukki mi la yàlla dogal nag nasaraan yi téye woon sëñ bi janoog ñoom jëhratan xam nga nag ahlu badr boo janoog ñoom mu mel ni kerek bañ nekkee xare badar ñàng gañ ñàngoon yow boo leen gisee tabaarakallahu da nga xam ne lii nekkul nit simple tiitaange nag dugg ci seen xol yi kon waqadaba fi qulubihim ru'ba daal di ñëwaat loola nag mooy li tax tubaab yi décidé tabaarakallahu delloo si waat ko fi nga xam ne mooy dëkkam ndax loolu nga xam ne gis nañ ko ci ñooñ badar noonu la ko Mawlaaya Alioune Bousso nettalee nee na wa min a'dami al anbaa'i anna al ida ma'an ra'aw ahla badrin fi xuyulin xafaadidi famaalu li silmin xaa'ifiina min arrada wa min charrihim turran naja walmakaa'idi fa radduuhu lil awtaani ragma unuufihim kama axrajuuhu min buyuuti masaajidi tabaarakallahu sëriñ baa ngoo kon léegi jugee na ci géej gi dellu si waat na fii nga xam ne mooy Sénégal jaar na ci dëkk yooyu ma la waxoon yëpp tabaarakallahu di ay jaaruwaayam ba diir bi wax naa la daanaka mat na juróom-ñetti at léegi nag dellu si waat na Dakar mu ngi fi yegsi ci weeru Chaabaan muy weer yu olof yi di tuddee weeru baraxlu loolu mu nga tombeeg atum 1320 ci gàddaay ak yonent bi maanaam junne yu tegal ñetti téeméer yu tegal ñaar fukk tombeeg tabaarakallahu 1902 ci weeru novembre ci miladiya bi ci la sëriñ bi jugee woon ci tukkim géej ga wàcc fii nga xam ne tabaarakallahu mooy Dakar ñu foog ne nag nattu ba jeex na ñu foog ne kon léegi ay natt kese ci des ñu ne aha kay nattu ba jeex na waaye ay natt moo cay topp waaye natt yoo xam ne ba tey it ci zahir boo xoolee la ngay gis mooy ay nattu waaye fekk xaqiqatan tabaarakallahu nekkut ay nattu waaye ay natt la continuer ko sëriñ bi dellu si na kon ba yàlla dogalee dellu si waat na ci biir réew mi jugee na ci géej gi kon nag soppeem yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar mbokkam yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar mu des nag tabaarakallahu mu delluwaat fa ñoom continue mission bi nga xam ne ca la nekkoon fa tabaarakallahu continue na ko mu ngi ca mission ba nit ña ko daan fekk si tabaarakallahu ñu ngay gën a bàyyi ko fu ni ci gox yi ci réew mi ak ci bitim réew di ko fekk si di ko ziyaare si loolu nag gën a déranger ti tubaab bi
mu jëlati décision ne dana ko dàqati maanaam dana ko génnewaat réew mi yoon bële tukkim géej la woon bii nag tabaarakallahu tukkim jéeri la bii ñu ngi décidé na dañ ko génnee ci réew mi di Sénégal yóbbu ko fa li nga xam ne mooy Mauritanie loolu 1903 tabaarakallahu lay doon ba 1907 kon da ngay gis ne ñeenti at gannaaw juróom-ñetti at yu manqué tuuti yu mu def ci géej ga dana ko defaat Mauritanie nekk Sarsara lu ëpp ci ay taalifam fa la koy def ndax xëy na ci biir géej gi li mu soxla woon ci këyit ci biir géej gi li mu soxla woon ci jumtukaay yëpp mën naa bañ a mat waaye fu mel ni Mauritanie moom nga xam ne xam-xam kese la ji dund foofu moom bu demee dana gën a jàppandi ci moom ne lu mu soxla ci jumtukaay yooyu dana ko yomb lool moo tax ci diir boobu mu nekk foofu ay taalifam yu baree bari fa la ko defee lu mel ni tazawudu sigaar ila jinaanillah fa la ko defee dil anhaar lu mel ni nahju qadaa il xaaji fii ma min al adabi ilayhi al muridi yaxtaaj lu mel ni taysirul asir fi salaati ala al bashir nadir lu mel ni xasidaam boobu nga xam ne mu ngi ko tëgg ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin ak xasaid yu baree bari mu ngi ko defee foofu nga xam ne tabaarakallahu mooy Mauritanie ba yàlla dogalee loolu nag sëñ bi kuréel yaa ngi bàyyeekoo fu ne di ko fekk si nit ñaa ngi bàyyeekoo fu ne di ko fekk si taxul mbir ma dakk de tubaab bi décidé waat na nag tabaarakallahu delloo si waat ko soo ma toppee ma ñëw ak yow ci ñeenteelu pàcc bi incha allahu taala ñu continue وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون